seen nervi yooyu ñu recruté woon bu démb nekkaatoon tey pour ñu bëgg leen a recruté waat pour ñu jàkkaarloo waa Pastef du ñu ko def dañ leen a fay man fa ma nekkoon sant bu Mbàkke indi nañ fa ñoo xam man wóor na ma nit ñi ay nervi lañ gis naa leen dem ci guddi man 1h30 laa fa jugee kon ña fa nekkoon man gis naa leen ay 3 ak ay 4 lañ doon wàcceendoo ñoom ci ay oto di leen dugal ci biir centre de santé Amadou Ba mooy candidat homme d'affaires yi nga xamante ni ñoom fas yéene wu ñu liggéey dañu fas yéene di dund ci kaw askan bi mooy candidat patron de presse yi nga xamante ni ñoom doxuñ ci ak jub fas yéene wu ñu fay impôt dañuy yoreel réewum Sénégal impôt yu bëri di xaar ku leen defal amnistie fiscale candidat propagande mënul tax benn candidat gagné élection présidentielle yi fii ci Sénégal ay nit di la xëyal ci média yi di wax nga jàpp ne loolu mooy politique loolu du politique. Sen TV di télé askan wi tamit. Sen TV mosul nekk télé askan wi télé bugaan la. Tribune. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. am nañu mbégte jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbengue bokkee ci Pastef Touba waaye itam bokkee ci ndaw yi ñu gën koo xam ci GPS ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan li nga xam ne moom moo fi jot a jaar mu di campagne waaye itam waxtaan li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi balaay loolee dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo bokk internet yi. waaw Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internet yi seetaan Buzz 221 yëpp. di leen ñaanal jàmm ci koor gi ñu nekk di leen ñaanal jàmm tamit ci élection yi nga xamante ni ci lañu war a jëm suba ak jàmm di nuyu sama naataango bi ma fi àndal mu ngi tudd Abo Diagne moom moo nekk secrétaire général bu GPS maa ngi koy nuyu bu baax. jërëjëf Cheikh bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo fi jotoon a xew démb ku ne xam ne rek campagne yi ni ki démb ci minuit la jeex yéen seen campagne ngeen fas yéene ko woon a jeexalee fa nga xam ne moom moo di ca Mbàkke gis nañu xew-xew ya nga xam ne jot na fa am mu di ñenn ñi sax di ci tudd ki nga xam ne moom moo di Gallo Ba ne dafa yabal ay nervi ngir ñu attaqué li nga xam ne moom moo di seen convoi naka la mbir moomu demee ak ñoom ba ñu ñëwee nan la ñu def. waaw ñun suñu campagne amal nañu ko. jour bi campagne bi tàmbalee ñun ci la ñu tàmbale woon 13 jours yëpp dañ ko campagne. Mbàkke premier jour bi foofu lañu def caravane jour bi ñu libéré président Ousmane Sonko def nañu fa caravane jour bi fi le candidat Bassirou Diomaye Faye di ñëw def nañ fa caravane kon caravane na ñetti yoon amuñu problème ak kenn ci biir Mbàkke loolu mooy lu leer bi ñu annoncé ne dañuy def caravane pour jeexal suñu campagne électorale bi ni jour boobu bu 20h jotee dañu amal caravane biir Mbàkke waa Benno Bokk Yaakaar ñoom tamit ñu ne dañuy amal seen caravane nag ñoom du jël ay oto seen militants yi yéeg ci ñu dem saafonte ak seen ay militants ak seen ay sympathisants ministre maire Gallo Ba ak yenn responsable yoo xam ne dañu bokk APR ak dañu leen a rejoindre recruter ay nervi pour ñu attaquer caravane bu coalition Diomaye président départ nañ ci suñu permanence en face garage Dakar bu bees bi dem awee rond-point Mbàkke àgg ci gare bi jàdd noonu ñu attaqué convoi bi ñu attaqué nag suñu caravane dëgg Pastef nag xam nga ni ku ko yab ku ne la nga fekk muy nelaw am na ñoo xamante ni jot nañu leen a gaañ ci ñun ñoo ngi leen di masawu bu baax ndax démb bi ñu leen gaañee tamit ñun ñoo leen doon taxawu nekk ak ñoom ci centre de santé bu Mbàkke bàyyi 1h30 jot waaye ñoom ñu attaqué woon bu démb nekkaatoon tey du ñu ko defaat. ndax loolu. mi seen convoi dafa tase wa ilaa maanaam ñoom dañoo préparé pour xaar leen ngeen yegg si ñu jëflante ak yéen. ñoom dañu séen suñu caravane bi muy ñëw. ñu wàcc mbedd yi. am ñu bàyyi ay oto yu jot a jàll ñu jàll ba pare ñoom seen caravane bi wàccoon ci mbedd yi tàmbali leen a sànni ay xeer. ba am ñu gaañ ci ñun. waaye li ma wax sànq rek parce que képp ku ko yeb danga ko fekk muy nelaw. ñoo leen ëpp ay nit ñoo leen gën a déterminé fuuf jàmm nag la ñu bëgg ndax xam nañu ni élection yi jëm suba dañu ko war a gañe ci gañe nu rafet te bu ñu ko gañee
sénégalais yi bi nga xamante ni dafa daan ànd ak APR wala dafa faral APR ak ki votel Pastef ñoo war a yem àq ci réew mi ndax ñëpp ay doomu réewum Sénégal lañ waaye nag lu ñu bëgg jàmm duñu nangu kenn dañu xoqatal wala dañu war naan fii sama titre foncier wala fii sama dëkk la loolu duñ ko mës a nangu loolu ñoom ñi ko doon def ñoom seen ay nit ña nga fees dell ci hôpital bu Mbàkke te boo demoon tey tamit tey jii ci hôpital yi nekk Touba ñoom ña nga fa fees dell. maanaam bu mu la déggee daal yéen ñi nga xam ne yéen nañu attaqué ñi gaañu ci côté bee lan ëppee daal maanaam ñi leen attaqué ñoom ñoo gaañu. non lu normal la ñun ñu am ci ñu gaañu. ndax ñun waajaluñu woon recruter wuñu ay nervi yoruñu ay fetal yoruñu ay gourdin yoruñu ay yat ay espèces humaines lañ yoroon pour distribuer ko suñu ay militants ak suñu ay sympathisants. ñoom ñoo ko préparé woon wut seen ay fetal wut seen ay gourdin wut seen ay yat mais xam nga ki nga xam ne danga koo fay pour mu defal la daal ak ki nga xamante ni détermination moo ko tax a nekk ci caravane mënuñu yem seen nervi yooyu ñu recruter woon bu démb nekkaatoon tey pour ñu bëgg leen a recruter waat pour ñu jàkkaarloo waa Pastef duñu ko def dañ leen a fay man fa ma nekkoon centre de santé bu Mbacké indi nañ fa ñoo xam man wóor na ma nit ñi ay nervi lañ gis naa leen dem ci guddi man 1h30 laa fa jógee kon ña fa nekkoon man gis naa leen ay 3 ak ay 4 lañ doon wàcceendoo ñoom ci ay oto di leen dugal ci biir centre de santé am ñoo xamante ne ambulance moo leen fa mujjee jëlee di leen évacuer xaw ma ban hôpital lañ leen doon yóbbu ci Touba kon ñoom ñu attaqué nañ ñu de am na ñu gaañ ci ñun te ñu gaañ ci ñun tamit lenn am na ci ñii dañ leen a bett jam leen ñeneen ñi ay jigéen lañ ñu xaañ leen wala ñu nekkoon ci biir mbooloo mi di daw mais xam nga ni képp koo xamante ne am nga sa kàttan doon nangu sa benn moroomu góor di la dab di la def lenn kon ñun buñ leen bàyyi ci seen jàmm ak seen salaam nañ ñu bàyyi ci suñu jàmm ak suñu salaam waaw attaque boobu nag ña ko defoon bu dee mu doon tey duñ ko defaat. ak li fi jot a xew yëpp attaqué nañu leen démb est-ce que yéen seen xel war naa mën a dal ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal mu di ñuy def sabotage yi nga xam ne moom moo di ci bureau yi. waaw non loolu man wax dëgg yàlla loolu ñun protéger ay bureau de vote loolu warteefu police la ak gendarmerie nationale police nationale ak gendarmerie nationale léegi nii rek romb naa leen. ci bureau de vote yi nga xamante ni moom moo nekk fii jàkkaarloo ak arrondissement bi. police ma nga fa nekk di wàcce ay barrière am. gendarmerie yaa ngi dajeeg moom ay oto ñooñu seen rôle la ngir ñu protéger sénégalais yi nga xam ne dañu fa ñëw ngir def seen devoir citoyen ñu protéger leen ba ñu mën koo def bu ñu voté ba 18h jot ñu tëj bureau de vote yi mandataires yi ak représentant bureau yi nekk fa ñu compter xob yi kan moo gagné ñu xam ne kii moo gagné PV yi ñëpp signé ko ñu taf ko ci buntu bureau de vote yi yeneen yi ñu yóbbu ko tribunal dajale ko fépp ci réew mi ak ci bitim réew fi doomu réewu Sénégal doon voté bu ñu ko dajalee ñu doog a wax ni ñii ñoo gagné élection yi bu yàlla na jeex tamit ci la suba ak jàmm ndax le 2 avril Macky Sall mën a def prestation de serment wala passation de service ak Bassirou Diomaye Faye le 3 avril mu def prestation de serment le 4 avril mu jiite défilé bi ginnaaw loolu juróomi at yi ñu dëgmal mu fas yéene tabax Sénégal. léegi mën nañu nan delluwaat ci li nga xam ne moom moo xewoon démb Mbàkke ndax yéen da ngeen cee pare noonu waa ilaa maanaam da ngeen a porté ngeen plainte ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbirum moom mooy attaque bi. waaw loolu ñu ngi ciy saytu ndax ñenn ñi nga xamante ni gaañoon nañ leen ci am na ñoo xamante ni génn nañ waaye am na ñoo xamante ni seen cas gënoon na compliqué tuuti yóbbu woon nañ leen Touba mais ñooñu danañ xool ba xam identifier nañ ko ñi ci des wala bu dee identifier wuñ leen tamit bu ko jaree danañ def plainte contre X ndax nag réew mi dafa war a nekk réew mi yoon ba ay nit ñoo xamante ni amuñu ay nit amuñu base politique ñoom violence lañ jàpp ne mooy politique. base politique Gallo nga amul base politique nag yooyu. base politique Gallo bu amu ko ndax leen de buñ sukkandikoo mooy élection yi ñu mujjee amal. mooy élection yi am 31 juillet 2022 mooy élection législative yi commune bu Mbacké dañ fee duuma Gallo woon duuma yu méttee. te loolu nga jàppee daal amul base politique. amul mosul am base politique ñoom fan yi ñu weesu. ki nekkoon maire bu Mbacké te nga xamante ni moom
dafa ñëwoon ci coalition Yewwi Askan Wi dégg naa ko barki démb xawma démb ci RFM muy wax ne coalition Yewwi Askan Wi coalition la woon dañoo dajale woon indi seen kenn ko rek nga indi say nit indi sa xaalis mais Abdou Mbacké Ndao mosul def dërëmam ci campagne bi ñu doon campagne Abdou Mbacké Ndao campagne nañu élection législative yi ba campagne bi jeex benn yoon laa ko mas a gis mu indi fa ñaari oto benn oto la fa daan indi mooy oto bi mu daan dugg jour bi ñu waree dem Mbacké jour boobu képp laa gis mu indi fa ñaari oto kon nit kooku bu ma ko déggee mooy wax naan réew mi dañ ko war a jox ko am expérience réew mi dafa war a dugg ci ère pétrole ak gaz réew mi dañoo war a xalaat réew mi fan la war a jëm 50 ans loolu waxu tappale la moom dañ ko yox commune bu Mbacké moom ak ay adjoint am ñu nekk fa ñu leen di fay xaalis ñuy sàcc ay numéro registre jàmbur di ko jaay ay ñeneen ñoo xamante ni yoru du nekkuñu doomu réew mu Sénégal ba jàppoon ci ñaari adjoint au maire tëj leen ci kaso bi kooku amul lu ñuy jàngal ci yorin bu set beneen bi mooy Abdou Bara Dolly dégg naa ko xam nga fii la ma sa nekk taxaw de yuuxu man opposant la du ma ànd ak waaw camp bi ñépp xam nañu Abdou Bara Dolly fi mu mas a far lamiñ la rëy plateau bu mu dem nee na moom ku mu coaliser yow yaay gagné département bu Mbacké Abdou Bara Dolly élection locale dafa nekkoon candidat ci conseil départemental bi la nekkoon moom mi wax naan moom mooy gagné Touba moom mooy borom Touba waa Touba ak waa département bu Mbacké moom la ñu jox kàddu Abdou Bara Dolly avant Ndaare la jël ci conseil départemental ci élection locale yi avant Ndaare la ci Abdou Bara Dolly jël amul 4000 voix te boobu mook Abdou Mbacké Ndao bi ñi nga xam ñoom ñaar ñoo ànd dem ci Amadou Ba ñoom ñaar ñoo defoon coalition àndoon ci coalition bokk gis-gis moom mu nekk candidat ci conseil départemental bi Abdou Mbacké Ndao nekk candidat ci commune bu Mbacké avant Ndaare la jël ñooñ beneen bi mooy Fallou Mbacké conseil départemental bi kenn xamul fi siège du conseil départemental bi nekk dafa jàppale woon président Ousmane Sonko en 2019 bi élection bi ñu taxawalee coalition Yewwi Askan Wi septembre 2021 mu ñaan Ousmane Sonko ne ko bu ñu àggee ci élection locale dama bëgg nga jàppale ma nekkat candidat ci conseil départemental bi Ousmane Sonko ginnaaw Fallou Mbacké jàppale woon na ko ci atum 2019 bi ñu egsiwaatee ci élection 2022 yi mu ni na ko jàppale mu nekkat candidat ci conseil départemental Ousmane Sonko jàppale mais waa département bi nga xamante ni ñoo votel Fallou Mbacké xamuñu Fallou Mbacké xamuñu fu conseil départemental bi nekk xamuñ ni lan mooy ay domaine de compétence conseil départemental sax xamuñ ko mais ginnaaw Ousmane Sonko def na candidat am Fallou Mbacké rek nañ ko voter Fallou Mbacké dégg naa benn boyam bu tudd sëñ Mbacké Diaw dégg naa ko mu toog dem RFM nee na ñoom ñoo gañe woon élection yi nee na dañoo voté Taïf 3000 personnes wuyu si leen ci lu matul 24 heures sëñ Mbacké Diaw waxul dëgg 3000 personnes wuyu si leen Taïf te ñi leen wuyu si woon ñi ci ëpp dañoo jàpp ne Fallou Mbacké day def déclaration pour soutenir Bassirou Diomaye Faye ba Fallou Mbacké waxee ni soutenirul Bassirou Diomaye Faye Amadou Ba lay soutenir ña nekkoon ca salle ba dañ ko doon sonkoriser comme ni mu xewee ci comme ni mu sonkoriser Abdou Bara Dolly ndax Abdou Bara Dolly jour bu defee déclaration ñun jour boobu ci lañ dem dala gaamu ki ko nekkal dala gaamu jour boobu jël na parole foofule ba ni moom bàyyi na Abdou Bara Dolly léegi ñu ngi ci coalition Yewwi Askan Wi ñooñu ñëpp bu ñu dajaloo ni dem nañ ci ginnaaw Amadou Ba mooy candidat homme d'affaires yi nga xamante ni ñoom fas yéene wu ñu liggéey dañu fas yéene di dund ci kaw askan bi mooy candidat patron de presse yi nga xamante ni ñoom doxuñ ci ak jub fas yéene wu ñu fay impôt dañuy yoreel réewum Sénégal impôt yu bëri di xaar ku leen defal amnistie fiscale ñooñu mooy seen ak ñi nga xamante ni nag dañu toog mooy dox ñooñu Amadou Ba mooy seen candidat waaye sénégalais yi nga xamante ni ñoo dëkk fi gën a sori ci Sénégal bu ñu xiifee bala ñoo lekk jafe-jafe la yoon yu ñu jaar amuñu ko seen doom yi dañuy dox ay 10 kilomètres di jànge xam naa loolu dañ ci ñëwaat centre de santé yi ñi nga xam ne amuñu bërëbu fajukaay ñooñu Bassirou Diomaye Faye nag mooy seen candidat
léegi dañuy ñëw ci ñi nga xam ne jàppal na ni seeni allié lan woon jamono ji ñëwaat nañ mu di waa PDS ñëpp jàppoon ne ñoom ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci yéen wala sax jàpp ngeen ni ngeen dafa jógee ci yéen dañuy jàppale ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ñoom ñëw nañ jàppale si leen naka nga gisee loolu itam ak lan moo ci sa jàngat. loolu de man mënuma def lu dul rafetlu ko ndax PDS bu ñu waxantee dëgg at yu mujj yi seen doxalin ci politique amul woon benn cohérence te tamit lenn mën nañu ko wax mooy parti démocratique sénégalais bi nga xamante ni man dama jàpp ne parti démocratique sénégalais man ñaar laa ko jàppee dama ko jàppee parti démocratique sénégalais bi nga xamante ni dañu ko sos 1976 ba 2000 mu doog a jot nguur ñooñu man lu rafet rek laa gis ci ñoom lu rafet laa gis ci ñoom ndax élection yi njëkk a discuter ci Sénégal parti démocratique sénégalais ak candidat ñoo ko jàkkaarloo wala Léopold Sédar Senghor ak démocratique yi ñu am bu njëkk boo daan voté Sénégal amul woon isoloir te loolu yàggul dëgg la moo ñu mag de mais yàggul trop encre indélébile amul woon bu njëkk chef de village da daan toog tegale ay saaku ceebam tegale ay saaku sukkaram di la xool boo voté loolu parti socialiste doo am ci saaku ceeb yi ak saaku sukkar Abdoulaye Wade ak parti démocratique sénégalais ñoom ñoo xeex ba isoloir am fi encre indélébile am fi nga xamante ne léegi booy voté yow boo voté ba génn koo waxut ni ko diw laa voteel mën nga xam ne yow kan nga voteel loolu parti démocratique sénégalais ak seen ay alliés ñoo xeex ba loolu am ci ak i démocratique yu bëri ñoo ko xeex c'est 12 ans yi nga xam ne nag ñoom lañu gouverner Sénégal bëri na lool loo xamante ni ñoo ko yàq Sénégal loo xam ñëngut waaye ñooñu nag bu ñu décider ni parti bi nga xamante ni mooy Pastef les Patriotes ak seen candidat ñoom seen programme coalition Diomaye président doy na leen dañu bëgg rejoindre coalition bi dañu leen di wax ne leen dal leen ak jàmm. mais bu leen fàtte ne maanaam ñoom ñoo waroon a mën a tax maanaam élection présidentielle yi xam ngeen ne foofu moon nañ ko élection présidentielle bu seen pexe jubóo yi itam élection yi du am ci 24 mars bii tamit. waaye loolu dëgg la. mais mi ngi mel li ngay wax ni. ki nekkoon ci xasootul Uhud biñ koy bokkoon ci beneen camp bi jàkkaarloo woon ak jullit ñi bi mu wëlbatikoo ba tuub dugg ci lislaam est-ce que dañuy bàyyi xel jëf yu ñaaw yu mu jëfoon wala boog jugee ci jullit ñi dellu ci yëfër jógaat ci yëfër dellu ci jullit ñi dégg ma jugee ci jullit ñi nga wax jugee ci mais ñoom parti démocratique sénégalais ñoom fan lañ jëkkoon a nekk ñoom ñi ngi doog a rejoindre coalition Diomaye président mosuñoo dugg ci coalition bi génnaat waxuma loolu de maanaam ñoom lan woon ak lan lañ doon xeex ci Sénégal parti démocratique sénégalais waaw moo tax dama ne la ñaari parti démocratique sénégalais laa xam parti démocratique sénégalais bi nga xam ne dafa opposé wu 26 ans ak bi nga xam ne dafa gouverner 12 ans bi nga xamante ne dafa opposé wu 26 ans man awma lu ma koy reproché ndax acquis démocratique yi Sénégal am li ci ëpp ñoom ñoo ko xeex waaye parti démocratique sénégalais bi nga xam ne dafa gouverner 12 ans bu ñu waxantee dëgg bëri na lu mu yàq Sénégal ñoom ñoo toog xalaat waxtaan ñu ne ñun candidat yi ñu fi gis yépp candidat Bassirou Diomaye Faye coalition Diomaye président ñooñu ci gën a doy ci seen programme loolu buñ ñu ko waxee dañu leen di wax ni dal leen ak jàmm ci biir projet bi président Ousmane Sonko daf ko mas a wax bi ñu génnee ci événement yu mars 2021 mu ni ñun projet bi ñu yor pour Sénégal la mu ni Macky Sall bu bëggoon a ñëw ni man li ma doon def yépp fàtte naa ko te xam naa ni ci njuumte laa nekkoon waaye dama bëgg a ñëw ngir fekk si Pastef dañ koy wax ni ko dalal ak jàmm ndax lii ñu yor nii xàmmewuñu ay nit waaye réewum Sénégal la ñu bëgg a tabax amuñu ci xàjj ak seen amuñu ci kenn jafe-jafe ci réew mi ndax ku bëgg a tabax réew ñun suñu candidat bëgguñu mu nekk suba ak jàmm bu gañee bëgguñu mu nekk candidat wu clan bëgguñu mu nekk candidat wu parti bëgguñu mu nekk boog président wu clan bëgguñu mu nekk président wu parti dañu bëgg mu nekk président de la république 18 millions yi nga xamante ni doomu réewum Sénégal yi lañ yëpp
Bassirou Diomaye Faye nekk seen président moo bañ ci am xaj ak seen ñu yem ci alalu réew mi bu ku bokk Pastef tooñee ñu teg ko ci yoon ku bokk ci beneen camp bu tooñee ñu teg ko ci yoon képp koo xamante ni faroo fenn sax boo tooñee ñu teg la ci yoon waaye boo tooñu tamit wala kenn jaay doole. ñëw bi nga xam ne dañuy des ci ñëw bi nga xam ne PDS ñëw na ko ñenn ñi naan Abdoulaye Wade moo tax ñenn ñaan Karim Wade gis nañu journaliste boobu di Madiambal Diagne génn wax ne maanaam Abdoulaye Wade dañoo weñ loxoom maanaam Karim Wade moo weñ loxoom forcé ko maanaam dafa trahir papam ngir ñëw ànd ak coalition Diomaye président naka nga gisee yooyee kàddu itam. loolu moom xëy na loolu dañ koy laaj Madiambal moo ko mën a xam ndax gis naa Karim Wade annoncé na benn plainte contre Madiambal Diagne ci li mu wax loolu man mënuma xam ndax Abdoulaye Wade dañoo weñ loxo wala weñ loxo ndax li fi xewoon yëpp parti démocrate sénégalais di ko def Karim Wade ak papam ñoom ñoo ko àndoon di ko def ndax Abdoulaye Wade dëgg la mag la ba léegi waaye moom moo nekk secrétaire général bu parti démocrate sénégalais ba léegi Karim Wade moom moo nekk seen candidat kon man ndax dañu weñ ak loxo Abdoulaye Wade wala weñu loxo man mënuma ko xam ndax man bokkuma ci biir organisation boobule bokkuma ci ndax Madiambal mi ko wax bu ñu ko yóbboo ci kanamu yoon dina indi ay firnde xëy na ci accusation yooyu mu teg ci kaw Karim Wade dina ko leeral xëy na. waaw bu ko defee dañuy daal di ñëw ci keneen mu di Bougane Gueye Dany depuis boobu ba léegi nga xam ne ñi ngi wàcc élection présidentielle yi kenn déggu ko mu wax ginnaaw bi nga xamee ne ñii di coalition Diomaye président seeti woon nañ ko ak yeneen i coalition wax ko li nga xam ne moom moo di seen bëgg-bëgg pour ñu jàppale ko ci élection yi moom ni ki tey ji wala sax démb génn na daal di annoncé ne wax ay militant am wax képp koo xam ne yaa ngi topp ci moom na nga voteel ko nga xool ku la neex voteel naka nga gisee position boobu nga xam ne Bougane Gueye jël na ko est-ce que mënu woon ne candidat bi lay jàpp Bougane lu mu wax militant yi lu mu wax nag kenn ku ne xool ku la doy nga voteel ko Bougane xanaa waa Sen TV lay am Bougane bu weesoo waa Sen TV amul militant déedéet waay Bougane di politicien bu mag ci réew mi naan amul ay militant Bougane bu weesoo Sen TV Bougane amul militant déedéet waay Cheikh amul militant te Bougane bala maa ñëw ci vidéo bi sax kàddu yam ci yëkkati Bougane day wër ci télévision yi wala boog waa télé bi ak rajo bi matinal bi ba émission bi ñu mujjee def di ko propagandal jàppoon nañu loolu mooy tax Bougane gagné élection yi wala mu nekk candidat propagande mënul tax benn candidat gagné élection présidentielle yi fii ci Sénégal ay nit di la xëyal ci média yi di wax nga jàpp ne loolu mooy politique loolu du politique. Sen TV di télé askan wi tamit. Sen TV musul nekk télé askan wi télé Bougane la. tribune nekkul quotidien bu réewum Sénégal mais quotidien Bougane la. loolu Zik FM musul nekk rajo askan wi rajo Bougane la. Bougane damay dégg ay journaliste am ak ay chroniqueur am ñoom ñooy faral di wax ni. Bougane dafa mas a cohérent musul allié wu ak système bi ndax moom anti système la Bougane ci turu gëm sa bopp la Bamba Fall demee ci élection locale yi ci bannière gëm sa bopp la Bamba Fall demee ci élection locale yi Bamba Fall fu mu bokk Bamba Fall bokku parti socialiste ñu dàq ko parti socialiste kooku bu dee ci ay parti la ñu xoolee système kon Bamba Fall système la Daawur Ñaan Njaay bi nekkoon maire Pikine ci bannière gëm sa bopp la demee woon Daawur Ñaan Njaay léegi bu bokkul ci système léegi kan mooy système bu dee système parti la Aliou Mar mi nekk Rufisque kooku yàgg nekk maire Rufisque demee woon ci bannière gëm sa bopp ci élection locale yi kooku bu dee système affaire parti la kon kooku bu nekkul système kan mooy bokk ci système bi mais yéen tamit am ngeen ay alliés yoo xam ne ay Mimi Touré tamit quand même loolu ñun weddi wuñ ko te ñun mësuñu wax ne système nit la ñoom waa Sen TV ñoom ñooy wax ne système affaire nit la ñu ne Bougane am na cohérence ndax mos sa allié wu ak système bi loolu laay wax ne loolu nekkul dëgg bu dee système affaire parti la ak ku mas a bokk ci parti classique yi loolu mooy système kon Bougane allié wu na ak système bi ndax Bamba Fall PS la bokkoon Daawur Ñaan Njaay ñëpp xam nañu ko Aliou Mar bi nekk Rufisque ñëpp xam nañu ko kon loolu Bougane di wax dara du ci dëgg li tax ma lay wax ne Bougane mosul am base politique Bougane élection locale yu janvier 2022 dafa nekkoon candidat ci mairie bu Mermoz Sacré-Cœur mairie boobu dafa amoon 21 candidats Bougane biñ demee ci élection yi xam nga lu mu jël 19e la jël ñaar la ci raw
1000 voix amu ko foofu 1000 voix amu ko Rufisque Mermoz Sacré-Cœur 675 voix la Bougane am kooku gis naa journal am bi fan yi di bind naan Bougane mooy faiseur de roi Bougane lan moo ko def faiseur de roi ku dem élection locale nga dem élection locale nekk candidat ci benn commune bu nekk ci Dakar mënoo ci am 1000 voix daanaka yow yaa jël avant ndaare di wax na ay élection ñëw nga ne yow yaa nekk faiseur de roi ndax am nga sa journal mu lay bidal lu la neex nga jàpp ni yow mën nga am parrainage Bougane musul la mën a am parrainage mu ñëw ci déclaration bi nee na nee na duñ seetaan kenn di yàq Sénégal ndax politique u Sénégal dañ koo xar ñaar ndax lobby yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbiru pétrole am na ñoo xamante ni français yi ak américains yi ñoo ànd ak beneen camp bi waa Qatar ak Russie ànd ak beneen camp bi xam nga loolu bu ko waxee Bougane mi ngi wax ni Macky Sall ak camp ñoom ñoo ànd ak réew France ak réew Amérique waaye ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo ànd ak Qatar ak Russie. mais camp yi bari nan de tamit waaye nga jàpp ne yéen daal la ci choisir. fii coow li muy bëri am na ñoo xamante ni dañuy ñëw rek vraiment nii pour jekkal xew bi waaye élection yi moom ci diggante ñaari nit la. moo de diggante Bassirou Diomaye Faye la ak candidat boobu nga xamante ni nee na moom da bëgg a amal continuité. da ngaa fàtte ay Khalifa Sall. Khalifa Babacar Sall. Khalifa Sall man dama koy ñaanal mu jotaat ci caution mu am 5%. Khalifa Sall dama koy ñaanal mu am 5% pour jotaat ci caution loolu laa koy ñaanal. yéen a ngi wax waaye mais xam ngeen ne Dakar Khalifa ko moom de. wala Khalifa Sall musul moom Dakar. Khalifa Sall dëgg la ay jamono doon na gañ a Dakar te 2014 la sax. dégg naa ko chaque jour muy wax naan 2009 damaa gagné 2014 damaa gagné. 2009 Khalifa Sall gagnéwul woon. dafa bokkoon ci benn coalition bu tuddoon Benno Siggil Sénégal. Ousmane Tanor Dieng nekkoon ci Moustapha Niass nekkoon ci parti yu bëri dajale woon ci. ñu def seen Khalifa Sall seen candidat ci élection locale yu 2009 Khalifa Sall gagné ko. 2014 daal nangu naa ne Khalifa Sall gagné na élection yooyu la Dakar loolu am na. waaye ba ñu duggee ci 2014 boobu ba léegi. 2017. dafa perte Dakar. 2019 dafa ànd ak Idrissa Seck Dakar daanaka ñoom ak Ousmane Sonko ñoo ko tolloo différence de voix bi motul woon 5000 voix. ci coalition bi Idrissa Seck àndaloon yëpp ànd ak Malick Gakou bi nga xam ne nekkoon na président conseil régional bu Dakar. ànd ak Khalifa Sall jamono jooju. ànd ak Pape Diop ànd ak ñëpp li ñu rawee woon Ousmane Sonko Dakar motul woon 5000 voix kon kooku mënuñ ni moom Dakar jamono yi ñu toll bu amee borom Ousmane Sonko la tudd. di waay. non mais bu leen fàtte ne itam maanaam candidat yi bari nañu du benn du ñaar du ñett du ñeent yéen ngeen jàpp ne rek élection présidentielle mën ngeen koo gagné premier tour loolu tamit xam ngeen ne raisonnable tamit. candidat yi de li ma la si waatal mooy. góob ma ni 7 candidats dinañu am lu weesu 2%. 2%. waaw boo ci génnee 7 man nga ni yi ci des yëpp li ñuy am ci ay seen nombre de voix góob ma ni dana àgg ci 2%. borom Linguère. Linguère. Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye de Linguère gi mu dëkk sax élection yi de dama lay wax ne la du ko gagné de. te mu am fa base politique. élection présidentielle. du élection locale. du élection législative. du élection centrale syndicale. du élection beneen boo mën a xalaat. élection présidentielle moom la ñu ba daan fal. xanaa doon ko war a mën a fal ci comme ci élection présidentielle comme que moom posé na candidat. kañ la ci. Aly Ngouille Ndiaye. non Aly Ngouille Ndiaye dafa dëkk ci Linguère. dafa nekkoon moom ci benn coalition bu tudd Benno Bokk Yaakaar. mu ànd ak coalition boobu di gagné Linguère. léegi Aly Ngouille Ndiaye bu yóbboo li mu am. beneen cas bi yóbbu li ñu am ñoom mënuñoo gagné Linguère. te Linguère élection législative yi passé Aly Ngouille Ndiaye lim ñu fa rawee. motul 200 voix. 200 voix xam nga ne koo ko gagné ko ne loolu seeree na trop. te ñëpp xam nañu ne
Pastef fi mu tolloon ci élection législative yi kenn xalaatu dellu ginnaaw mais dafa yokk kon élection yi ñu jëm nii dëgg daal bu amee keneen ku ci nekk koo xamante ni mën na topp suñu ginnaaw mën nañ ko nangul ndax tamit du waxu politique mais am na loo xam ne dañuy réaliste xam ne loolu mooy candidat majorité bi candidat ba sax bu coalition présidentielle bi ñoom ñooy topp suñu ginnaaw. loolu am ngeen ni ñoom ñooy topp seen ginnaaw te ki nga xam ne jiital nañ ko mënut a gañe gox ba nga xam ne mu fële dëkk yéen ngeen jàpp ne mën naa topp seen ginnaaw alors que beneen parti ngi fii mu di PUR ak yeneen. coalition Benno Bokk Yaakaar dafa nekk dem ci ay élection législative yu 2017 am 125 députés ñu ñëw 2022 ñu am 83 députés 82 députés sax la ñu amoon Pape Diop ñëw dollee ko ci mu doog a nekk 83 députés kon parti boobu te jamono bi ñu am loolu Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci biir Mame Boye Diao mi ngi ci biir Mohamed Boun Abdallah Dionne mi ngi ci biir seen alliés yi nga xamante ni ñoo bokkoon ay parti socialiste ay AFP ku ci mel ni ay Serigne Gueye Diop nekk maire Sandiara nga xam ne moo yàgg a gañe Sandiara mi ngi woon ci biir ay ministre Alioune Sarr mi ngi woon ci biir ñeneen ak ñeneen ñi ngi woon ci biir même Aminata Touré nii sax bokk ci coalition Diomaye président mi ngi woon ci biir ñooñu ñépp génn ci ba pare Macky Sall nekkatul candidat Amadou Ba nekk candidat ñu bëgg ñu wax ni ñooñu dinañ am dara Amadou Ba bu amee 15% miracle la kon Amadou Ba kon keneen la ñuy wax mais Amadou Ba moom dëgg bu amee 15% loolu miracle la. mën nañoo jàpp ne bu fekkee deuxième tour am na waa Benno Bokk Yaakaar du doon ñi nga xam ñoo dem parce que gis nañ PUR tamit am na loolu. Sénégalais yi. ñoo nekk ci ay jafe-jafe yu metti yoo xamante ni benn bis mënu ci dolleeku waxuma la 1 mois di ci dolleeku bu ñu demee deuxième tour bi mën nañu ko organiser fii ak 1 mois te sénégalais yi jafe-jafe yi ñuy dund bëgg nañu président bi ñu bëgg a fal suba ak jàmm ñu fal ko mu jël léegi def amal jàkkaarloog Sénégalais yi le 3 avril wax ak ñoom def prestation de serment tamit ginnaaw loolu mu jublu ci urgence yi nga xamante ni moom moo koy xaar kon Sénégalais yi bu ñu jeexalee yëf yi suba ak jàmm fal candidat Bassirou Diomaye Faye benn mooy seen jafe-jafe yi duñ ci dolliwaat beneen weer waaye tamit danañ musal Sénégal ci lu ñuy tuddee vide constitutionnel ndax Sénégal bu deuxième tour amee Macky Sall mandat juróomi fan wala lu matul fukki fan daal ginnaaw bu élection yi amee ci la mandat di jeex te Macky Sall nee na mandat bu jeexee du ci tegaat benn heure day dem yoonam te constitution bu Sénégal waajalul loolu constitution bu Sénégal li mu waajal mooy koo xamante ni da nga am gàllankoor mënatoo jiite réew mi président assemblée nationale wuutu ko ngir organiser élection ci 60 jours mooy ñaari weer wala bu bëree ba wëri ñetti weer mooy 90 jours wala boog mu faatu président assemblée nationale tamit wuutu ko organiser élection yi ci ñaari weer wala ci ñetti weer wala boog mu ni démissionné naa mënatuma président assemblée nationale jël waaye président boo xam daa dem ba mandaam jeex constitution bu Sénégal te amuñ beneen président constitution bu Sénégal waajalul loola kon sénégalais bu ñu jeexalee élection yi ci premier tour dara tax seen urgence yi nga xamante ne mooy xaar candidat bi ñu mën ko fal rek mu jublu ci duñu yokkaat seen souffrance bi ñu nekkee duñ ci yokkaat benn weer waaye tamit danañ musal Sénégal ci li ñuy tuddee benn vide constitutionnel ndax suñu constitution bu suñu réew waajalu lii nga xamante ni 2 avril bu jotee mandat président bi jeex te falagul beneen président bi nga xamante ni moo ko nar a wutu léegi ñu jeexalee ko ci kàddu yi nga xam ne gis nañu ki nga xam ne moom moo di Lat Diop yëkkati ko waaye itam jëmale ko ci seen candidat moo di Bassirou Diomaye Faye di wax ci physique am naka nga gisee loolu itam maanaam di wax ne kii ëllëg bu demee jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Poutine wala président Amérique bi naka nga gisee yooyu la kàddu itam. mais ñoom wax dëgg yàlla man
ñun mannequin la ñuy fal wala la ñuy fal ñun faluñu mannequin de président de la république la ñuy fal président de la république la ñuy fal mu nar a nekk père de la nation xam nga maa ngi wax sax ni faluñu président clan faluñu président parti président de la république lañ bëgg a fal beneen bi tamit dama ko ci yokk mooy faluñu président association faluñu président tarixa faluñu président dara président boo xam moo nar a yilif ñi nga xamante bépp doomu Sénégal moo xam jullit nga moo xam nekkoo jullit moo xam nekk nga jullit sax moo xam gëm nga tarixa wala gëmoo tarixa ñooñu ñépp la fas yéenee njaboote nekk seen njiitu réew seen àq ak seen yelleef bi ñu am ci seen réew mu jox leen ko ba mu mat sëkk fas yéene wu fee nekk di parparloo di far ci association bi wala muy far ci parti bi wala muy far ci parti bee ndax dañu wax ni Mandela ginnaaw bi mu xeexee ñu emprisonné ko 27 ans bi mu génnee ba nekk président de la république dafa dem réunion ANC moo nekkoon parti Mandela ñu teg table bi Mandela wax ne nañ ko tegal siège ci kaw table bi ñu tegal ko siège mu toog ci kaw table bi mu ne moom dafa nekkoon njiitu ANC waaye léegi nekkatul njiitu ANC waaye léegi njiitu réew mi la kon moom moo war a sut lépp moo war a tiim lépp kon kooku di wax nga xam ne ñun faluñu mannequin wax dëgg yàlla faluñu koo xamante ni daf ñuy defal défilé de mode buñ soxlaa ko def défilé de mode nañ dem ci mannequin yi ñu defal leen défilé de mode président lañu fas yéenee fal koo xamante ni dafa war a génnee Sénégal ci jafe-jafe yu mu nekk ñun 13 jours yi ñu campagne te 11 yi yépp ñu def ko ci àll bi ñun xam nañu ne sénégalais yi dañu sonn ay dëkk yoo xamante ni mënuñu am bërëb bu fajukaay bu fa jigéen waree am doom wala xale feebar fa dañ koy teg ci ay sareet bi daw 10 kilomètres wala 5 kilomètres wala 7 kilomètres mu dem faju yi tali yu baax mënuñu ko am mënuñu am dara na seen ay baay ak na seen ay maam daan bayee 1960 ba léegi ñoom noonu la ñuy bayee te ñépp xam nañ ne àdduna dafa weesu foofu réew boo xamante ni da nga bëgg a moom sa bopp ci li ngay dundee da ngay dooleel sa ay baykat fexe leen ni ñuy bayee mu dëppoo ak jamono bu dëppoo ak jamono ba pare yow nga man di transformer loolu ngay bay ginnaaw boo ko transformer nga man koo consommer loolu boo ko defee loolu mooy tax yow dootoo importeeti li ëpp ci li ngay dundee te réew boo gis li ëpp ci li muy dundee mu koy importer réew boobu wér-gi-yaram bi population dëgg-dëgg war a am duñ ko am te li tax loolu amul tamit li tax loolu bay bi bu doxee ñu fexe mu dëppoo ak jamono ñu koy transformer di ko consommer dana am yoo saafara da nga saafara wér-gu-yaram askan bi ci loolu beneen bi tamit da nga saafara lenn loo xamante ni ñun suñu waajur bi ñu daan jàng ba léegi ñu ngi koy jàng mooy exode rural di bàyyeekoo ci dëkk kaw gi di dem ci dëkku taaxi Dakar motul 1% ci territoire national bi waaye lu ëpp 20% ci doomi Sénégal ñi ngi yeewoo ci biir Dakar loolu nag lenn moo ko waral mooy institution yëpp Dakar lañu ko def ministère yi nga xam ne sax warul nekk Dakar ministre de l'agriculture warul nekk Dakar élevage warul nekk Dakar pêche warul nekk Dakar am na ci agence yoo xam ne waruñu nekk Dakar yooyu yëpp ñu def leen biir Dakar loolu nag bu biir réew mi tàmbalee dox sénégalais yi dem Dakar di fa jaay ay ndamaraas ay yeneen ak yeneen bu seen ay dëkk doxee foofu la ñuy toog di fa liggéey di fa gis seen bopp bu ñu liggéeyee ba wàcc mën a dem gis seen ay soxna gis seen ay waajur gis seen ay doom loolu nag war na mën a nekk lenn dong moo ko mën a amal mooy volonté politique loolu nag boo ko waxee ni lii mën na nekk complexe yi dañ lay wax ni la mënul nekk boo nee mën naa renégocier contrat pétrole yi ak gaz yi dañ naan la loolu mënul nekk mais loolu benn président bu nekk ci réew bu nekk ci Amérique mu tudd Bolivie
mu ngi tudd Evo Morales bi mu ñëwee ci pouvoir bi dafa renégocier contrat yi mu fa fekkoon yépp ba seen pétrole bi di jariñ réew Bolivie xaalis bi ñu wax ni sax mënuñ ci génn mooy franc CFA bi nga xamante ni moom lañu fi nekk ñun mënuñu yor suñu monnaie bopp mais ñun Nigéria daf ñu gën Ghana daf ñu gën yeneen réew yi ci Afrique yi nga xam ne dañu yor seen xaalisu bopp ñooñu ndax dañ ñu gën ba ñooñu mën a yor seen xaalis bopp ba ñun Sénégal mënuñu yor seen xaalis kon ku leen di wax ni leen mënuñu defar mbay mi ak càmm gi ba mu dox loolu nekkul dëgg manque volonté politique ñàkk volonté politique dong la ndax gis nañ ni ay présidents yoo xam jiite woon ne seen réew ci juróomi at dong fexe nañ ba seen réew lépp loo xamante ni moom la ñuy dundee ñu am ko fa ba mu mat sëkk ci jamono yoo xam moom moo gën a yàgg loolu bu mënee am ci jamono yooyu ci jamono bii ñu nekk la gën a mën a am ndax maa ngi koy fàttali keroog rek ci campagne bi ni leen atum 1997 la Thomas Sankara demoon ci benn sommet Union africaine bu amoon Addis Abeba ci Éthiopie jàkkaarloo président yëpp mu ni leen man li ma sol wëñ gi gën a ndaw sax jugewul Europe wala Amérique ñu tàcc ko mu ne leen man defuma défilé de mode waaye dama leen di xamal ni leen ñun Afrique bu ñu bëggee génn ci jafe-jafe yu ñu nekk nañu gëm suñu bopp kon loolu ku mënoon a def loolu ci année 80 yi dëgg ci année 2024 ci 21e siècle ci lañ ko war a gën a mën a def kon boog ñuy wax sénégalais bu leen gën gëmloon li yooyu mënta nekk waaye lu mën a nekk la nañu ànd liggéey ngir defar réew mi nga xamante ni suñu borom moo ñu fi wàcce te ñu war liggéey ba mu bokk ci réew yi gën ci àdduna bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jox rendez-vous ñi ñu doon topp ñëpp jërë ngeen jëf. amoon nañu mbégte Cheikh jàkkaarloog yow bég nañu lool ci émission bi nga xam ne nag nangu nga ñu ko di leen jox dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo